asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu am solo la di secret boo xam ne ci wàllum bayre lay dox maanaam képp koo xam ne bëgg nga ku la gis sopp la wala nga yëngu ci wàllu commerce te bëgg la ngay liggéey suñu borom defal la ci tawféex ba lépp looy jaay mu jar incha allahu taala da ngay bind aaya bi nga xam ne moom la ñuy fas yéene wax te muy falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna xaasa lillahi ma haza basharan in haza illa malakun karimun nga teg ci inna zayna sama addunya bi zinatil kawakib allahumma zayyin li fi qulubi xalqika laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma hanittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun fa in tawallaw faqul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim lii mooy li ngay bind falammaa ra'aynahu akbarnahu benn yoon inna zayyana sama adunya bi zinatil kawaakibi benn yoon allahumma zayyin li fi qulubi xalqika benn yoon laqad jaakum benn yoon bu ko defee insha allahu taala nga def ko téere takk ko ci kattanu suñu borom tabaraka wa taala mbaa nga bind ko def ko saafara saa yu xëyee nga di ci raay sa yaram te boole ko parfum bu amul alcool bala ñu tàqale ko yéen ñu leeral leen jaaro yu am solo yi nga xam ne moom ngeen di jàkkaarloo mu aju ci wàllu wërsëg bayre ak protection numéro bi ñu ngi nii képp koo xamante ne yittewoo nga ci rek livraison bi à domicile gratuite la incha allahu taala ñu leen di sant di leen gërëm di leen wax ngeen yaatal ko ngir yeneen i mbokk mën see jëriñu jërë ngeen jëf